ñu maytuñu ko bu baax a baax a baax dégg ngeen ñoom waxtaan wu am solo wi nga xamante ni indil nañ leen ko dañuy dem xooli soxna Idiyee Thiam li ci jabar te dellusiwaat ci plateau bi. lañ koy jëndee saako 25 kilos bi wala ñu jëndee ko 10 000 wala yenn saa yi ñu jëndee ko 13 000 seer na nag seer na parce que bu doon ne yi ñuy bayee Sénégal la moom mooy gën a yomb dañuy bay kay mais dafa am période bu muy am kilo bi ñu ngi jaay ay 800 wala 1000 francs wala 1200 baax na si santé tamit te ñi koy togg cere ngoon gi boo lekkee day gaaw a rees donc pour ñu bay ko tuuti la ne daal di ko am moo gën ñu koy jéggaane di ko am ñu ko doon am daal année bi yëpp moo gën parce que dañ si togg suñuy plat national yi waaw dinañ koy togg cere jën cere mbu dinañ ko togg ceeb tamit. prix supame yi de mooy loolu des fois dafay yéeg des fois mu wàcc sans dépend nag ci prix yi des fois nag bu amee ba am man nañ la jaayee 100 francs wala 200 mais des fois dafay yéeg jëm 500 et quelque mooy loolu. li waral yéeg bi wàcc moom xaw ma ko parce que je pense que ñoom daal jaay rek lañ si am je pense que fu ñuy jëndee la foofu moo cher mais ñoom duñ si dara parce que ndugg moom mooy loolu des fois dafay am des fois mu manqué kenn mënul si dara daal des fois nga ñëw si marché bi di jënd dara mu raa doo ko gis des fois nga ñëw nag gis ko mu bari bu bëgg a dee nag lu yàlla xam doy na ndugg yi tamit seer na de nga xamante ne 10 000 boo koy indee si marché bi boo moytuwul 200 francs ngay dese yoo passé cher na quand même cher na bon on n'a pas beaucoup de choix parce que bon on dirait que les prix sont homologués parce que boo demee place beneen tamit même prix lañ lay wax peut-être qualité bi mooy différé légumes yi dañ koy soxla au quotidien et je pense que suñ koy béyee ci suñu dëkk bi suñu réew dina gën a yomb ci ñun dina gën a yomb ci consommation bi dina gën a yomb ci consommateur du moins dina gën a yomb aussi ci transport beeg yooyu noonu gouvernement bi jàpp ci bu baax a baax jàppale jeunes yi aussi ñu dem liggéey ci tool yi parce que loo xam ne dañu koy utiliser tous les jours buñ koy béyee suñu dëkk defe naa dinañu jàppale trop suñu lekku Sénégal yi ñu ci bisu ceeb ay ceebu jën day su fa da ciy neex même mbuum bi nii am na ñu koy cere mbuum am na ñoo xam ne au lieu de mbuum supame la ñuy utiliser man je préfère ça utiliser supame bi aussi am na ay salade verte boo koy def mën nga râper sa supame assaisonné ko dafay neex ba vite dee. xam nga marché moom toogul normal yenn saa yi nga dem mu seer yenn saa yi nga dem mu yomb comprendre nga fan yi moom mi ngi doon jar ay 700 mais léegi mi ngi jar kilo bi 500 francs waaw bii moom Sénégal lay jógee bi ñu yor ni jamono yi passé supame Maroc lañu yoroon mais pour l'instant nii supame Sénégal lañu yor xanaa ñu yokk tool yi rek jël jeunes yi yóbbu leen ci tool yi ñu liggéey bu ko defee duñu soxla supame keneen dañ mën a jël suñu supame bi nga xamante ni si lañ bay ñu siy liggéey mu yem suñu biir bu ko defee mu prix bi gën a wàcc mais bu ñu demee jëggaani supame jaamu prix bi day cher koy jënd de parce que loo fi indi di nga ko mën a boo indee saaku di nga ko mën a jaay 2 jours 3 jours bu jëkkoon moom saako daan ko jaay 1 jour 2 mais léegi ay 3 jours nga ko jaay 4 jours parce que dëkk bi moo xaw a naqari moo tax. supame yi cher na de dëgg yàlla dugub moom lépp a cher waaye nag sant rek supame lay dem si ceeb jën ak dama daa voilà si yooyu lay dem de ak aussi tamit bu la neexee nga def salade de chou yooyu yëpp supame am na njariñ de franchement par li mu mën bari ah metti na de moom metti na de parce que bu njëkk da nga daan am 100 francs am doom bu mag léegi boo xam 500 wala 1000 francs du am doom ça veut dire soxna Diarra comme niñ ko gisee rek ci élément bi tey ñu fas yéene waxtaanee lu am solo muy suppame nekk origine bi mu ngi baw Europe waaye gis nañ ni que réewu Afrique yi dañ koy bay bu baax a baax rawatina fii ci Sénégal soxna Diarra loolu nag balaa ma cee sore dama bëgg insister bu baax ci li nga xamante ni moom moo di mbay soxna Diarra mbay dafa bokk ci li développé réew mbay dafa bokk ci li nga xamante ni day dimbali am réew ci ndax boo dee xool Sénégal am nañ jeunesse te boo gisee sunu frères yi nga xam ni dañuy faral di jël gaal gi di mbëkk yi di dem Espagne ñu ci bari bu ñu yeggee ci tool yi la ñuy dellu maanaam ci mbay mi la ñuy nekk kon mbay dafa am solo bi nga xamante ni am na ko ci réew loolu nag suñu président de la République président Diomaye Faye duñu bëgg mu gën a insister waaye gën a dugal xéewal ci li nga xamante moom moo di mbay mi ndax Sénégal boo dee xool da ngay romb ay hectares yu bari yoo xam ne àll la da nga koy romb nii war nañ ko mën a dagg def ko ay tool woo ci ndaw Sénégal yi ñu delluwaat ci tool yi waaye bayaat ndax bu ñu xoolee Sénégal
ñàkkum xëy mi bari na ñàkk liggéey bi bari na te pourtant bu ñu investir ci mbay dinañ dem ba dootuñu amati problème mu xëyuma wala liggéeyuma. xale yi est-ce que ñu mën nañu mbay. bien sûr Soxna Diarra bu ñu investir ci mbay xale yi duñ bañ mbay ndax bu ñu yeggee ci Europe gi yenn xeetu dëkk yi mbay lañ fay def xëy na problème bi mooy tarif yeeg façon fay yi xëy na moom moo ute. waaye Soxna Diarra li gën ci am réew muy ngay bayee ci sa réew. di dundee li ngay bay. consommer local war nañu dem ba lii di suppame ak yenn légumes yi nga xam ne dañ ko utiliser waratuñ ko di ko jéggaane ci yeneen dëkk mu ci mel ni ceeb carotte suppame ndax boo dee xool suppame bi ñuy bàyyee ci réew mi moo gën yeneen suppame yi ñuy dañ jéggaane parce que macha allah dina frais dina rafet poids bi dina diis te it boo dee xool mooy gën a neex a consommer et aussi moom mooy gën a neex a togg ndax boo dee xool yenn suppame yi nga xam ne ñu ngi koy faral di bàyyee ci yenn bërëb bi fii nga xamante ni moom moo di ci Sénégal fu ci mel ni Nooto fu ci mel ni Tubaab Jalaaw fu ci mel ni Kër Njaayloo fu ci mel ni fa tabaarakalla Sibi Xutaan dañ ko fay bayee te boo dee xool léegi jeunes yu bari daanaka dañu sóobu ci mbay muy góor muy jigéen ñëpp daanaka ñëpp sóobu ci mbay ndax récemment yaa ngi gis suñu benn mbokk jigéen boo xam ne ci TikTok bi dafay baykat la day bay daal def ci ay saakoom di ko joxe ay livraison ne ay lu tolloo ci 20 kilos ci ay légumes yu différents di ko jaayee 10 000 francs nit ki nga xamante ne fa war na dem ci marché bi dem jëndi ay légumes daf la ko yombalal en quelque sorte defal la saako boo xam ne dañ la koy livrer sa kër ñu jaayee la ko 10 000 francs kon da ngay gis ni que ñoom xam nañ dëgg xam nañ dëgg moomu boo ñu seetaanee rek saako bi moom faaw nga indil ma ko fii maa ngi lay nuyu kon xam nañu dëgg ni que réew am mbay moo ko mën a doxal ab mbay moo mën a suqali réew te boo dee xool boo demee marché bu ci mel ni Caaroy marché bu ci mel ni Castor marché bu ci mel ni marché Dior ak yenn marché Tëngéej da ngay gis ni que daanaka suñu suñu frères yi ñooy dem ci tool yi ñooy bay suñu bayee ba pare sol ko ci ay saaku ñëw daal di koy jaayaat ci biir marché bi bu ñu ko jaayatee ci biir marché bi def ko ay saaku jaay ko seeni frères ni ñoom ñoo koy jëndaat def ko ci ay table di ko peese par kilo kon da ngay gis ni que loolu day créer emploi cim réew bu nguur gi insister ci mbay léegi ñàkkum liggéey ñàkkum xëy jeex Sénégal que muy góor que muy jigéen kon damay ñaan suñu président Diomaye Faye ñu delluwaat ci mbay ndax mbay mooy suqali am réew te réew li gën cim réew mooy ngay bay di dundee li ngay dundee nga di ko bay ndax ñun war nañoo weesu foo xam ne Sénégal li ci ëpp ci lu ñu lekk dañ koy jéggaani Soxna Diarra tey am na yenn dëkk yoo xam ne bu ñu demee ba am crise ñu dañu am problème parce que li ñuy lekk lu ci bari lay jógee lu ci mel ni bele bi ak yeneen yoo xam ne te sunu maam yi li ñu fi bàyyi woon ñu ngi fi dem waxtaan naa ci foño tey mën nañ koy di ko variété comme ceeb tey boo toggee suba ceeb bu ginnaaw suba nga togg foño comme xam nga cere mu nekk loo xamante ni ci réew mi la bawoo tey waratuñoo dem ba am problème mu ñun kat il faut ñu dem jéggaane dara ngir mën koo lekk carotte bi nga xamante ni importé la bi nekk ci Sénégal bi ñu koy bay moo ko gën frais moo ko gën a baax moo ko gën a gaaw a ñor moo gën a neex a consommer te moo gën a rafet ci bool bu fekkee suppame bi pareil kon loolu dama ci ñaan suñu président mu ngi incité bu baax ci mbay mi waaye it ci wàllum suppame ba tey Soxna Diarra bu ñu dee xool actuellement prix yi boo dee xool suppame bi nga xam ne moom la ñuy bayee fii moo gën a yomb bi ñuy importé ndax bi ñuy bayee fii parfois day jar kilo bi 700 day wàcc ba 600 bi nga xam ne dañ koy importé day jar 800 900 ba ci 1200 kon nag wax dëgg yàlla jënd suppame boo xam ne ci réew mi nga ko bayee yow yaa ngi yokk sa économie réew waaye yaa ngi jàppale say doomi réew te ñu bàyyi complexé ay carotte importé bi laa bëgg ak soble importé bi laa bëgg ak parfumé laa bëgg nañuy ba jënd ceebu mbay mii di ko lekk te xam ne ci réew mi lañ ko bàyyee beneen bi ci topp mooy Soxna Diarra suppame nag li muy def ci ay njariñ lu bari la lu ci mel ni ci wàllum santé ndax am na vitamine K am na aussi vitamine C et aussi am na li nga xamante ni moom moo di magnésium am na li nga xamante ni aussi moom moo di fibre kon da ngay gis ni que suppame lekk gi duñ ci sor nag ci wàllum santé ndax du suñu domaine mais pour xamal leen ni que lu am solo la ci nit ki nga xamante ni daf koy utiliser ci wàllu wér-gu-yaram rawatina nag bi ñuy bàyyee Sénégal moo gën ci suppame yi beneen bi ci topp moom mooy ci wàllum togg gis nañ ni que suppame mën na dem ci togg yu bari lu ci mel ni ceebu jën daanaka boo defaree ba or na ba teg suppame ba rek mu am nu mu mel da ngay am envie lekk dëgg yàlla ñun Sénégal nag ceeb dañu koo mën boo dee doxaloo ci diwaanu Ndar suñu mbokk Ndar nga xam ne ceeb moom fi ne dañ leen ko ndayele rek masha Allah lu ci mel ni
cu boo koy faral di togg day faral di am suppame lu ci mel ni aussi yenn plat yi yu bari yi nga xam ni kii lay doon ñaari cin lu ci mel ni damada maafe am na ci ñoo xam ne ci ba dañ ci taamu di ci def li nga xam ne moom moo di suppame même cere am na ñoo xamante ni buñ waree def cere mbuum dañ koy changer def au lieu de mbuum dañu koy def suppame buumu suppame et aussi mën nañ ci def ay salade yenn choses yoo xamante ni comme ni ngay mariner salade nga mariner ko suppame assaisonné ko ba mu neex a li nga xam ne moom du utiliser ba ci feuille de neem yi nga xamante ni buñ Sénégal am nañ lépp nag feuille neem yi nga xam ne en général lu ci bëri chinois yi ñoo koy defar Chine lay jógee feuille de neem mën nga ko remplacer ak feuille de suppame maanaam waaw da ngay jël suppame bi dindi feuille yi daal di koy mel lu ko xaw a baxal ba mu xaw a xaay nga daal di defar sa benn sauce boo xamante ni day xaw a taw féexe nga daal koy lem comme ni ñuy lemee neem ñun soxna yi xam nañ ko saaf ko kon da ngay war ni que Sénégal ñun daal am nañ lépp Soxna Diarra pour terminer nag ci wàllum yokku taar ak beauté cosmétique huile de chou mu nekk loo xamante ni lu baax ci deru nit la waaye lu baax aussi ci wàllu yaramam dina naayal yaram am na ci aussi ay pommades yu ci defar yoo xamante ni ñu jigéen ñi pour yokk suñu taar pour bëgg suñu kanam gën a belli gën a fraîche waaye nga gën a dellu xale aussi dala ciy dimbali bu baax a baax d'une manière générale daal chou daal mi ngi noonu ak i njëriñam waaye nag président Diomaye Faye boo investir ci mbay di nga gis ne que lu bari dina gën a suqali ko ci sam réew ndax ak mbay moo yorum réew waaw mënu cee ñàkk jërëjëf soxna Idiya ñu ngi lay jaajëfal bu baax Youssou di nga faral di jëfandikoo suppame waaw dinaa koy jëfandikoo mais man peut-être fi may waxee rek mooy c'est que problème bi yëpp problème cuisson bi la maanaam togg bi xam nga tey boo jëlee amul kii yëpp légumes yëpp a am ay togg parce que ferñeent yi nit ñi di wax nii yëpp ci ay légumes lay jógee mais problème bi yëpp mooy cuisson bi mooy que dañ koy jël si nga fii tant que baxaluñu ba nga dégg gaz bi par exemple yow ci buntu kër gi ngay toll di dégg gaz bi di fële tant que mbir mi baxul ba seey dañ naan la baaxul et que loolu mooy problème bi da ngay jël ay légumes def ko ci ndox baxal ko ba mu seey tuur ndox ba jël les soya di ko dugal ci cën bi or que yow ferñeent yëpp rey nga leen donc du la après dootoo sentir saveur bi war a am maanaam lii di suppame nii de préférence nga jël ko dugg ko ci def ko ci comment dirais-je nga koy baxal à feu doux mu bañ a kii nga jël ko seppi teg fële boo paree après nga boole ko c'est que foofu sax ngay sentir saveur chou bi nii à un moment donné li tax nit ñi duñ ko lekk mooy da nga koy tibb muy feesal sa biir te doo sentir dara amul benn goût boo ci santé mooy que gis nga lekk moom dafa war a waaw xeetu togg nii daal maanaam jël tant que kiiwu ma baaralu ma ba mu wala sinon defuma diwlin bi ak soble si ba mu xëm ci ndab li nangam ak sàngam yooyu moom bu ñu ko éviter am naa yaakaar que ni nit ñi dinañ ci bàyyi xel incha allah mais insisté woo ci cere mbuum mi de loolu tamit day fay cere mbuum bi cere mbuum boo xamante ni suppame ngay utiliser mbuumu suppame nga oho da nga koy faral di commande ci kër ga yow ay yëf la cere jën nag tukulóor yi moom dañ koo bëgg lool cere jën loolu diñ ci dikk ak cere jën day fay cere jën daam loolu moom sëñ am laa ci cere jën wàllum cere moom tubaar benn anecdote sama soxna très souvent dama naa ko yow mënuma bàyyi kii bi mu ne man càpp moo ma gënal ma ne ko càpp bi amul njëriñ. càpp teen. non moom càpp moo ko gënal. soos rek ko gënal. moom muy soos moo koy gënal te man ay lekk yu consistant man moo may gënal. ma diis ndaxte man ak ñoom suñu emploi temps bokkul. ñoom bu leen neexee dañuy xëy ndékki añ reer ba ñëw. dañuy wut benn affaire bu xaw a ñoom njogonal lañ koy jàppee. ñun ñi nga xamante dañuy xëy di téeli ba ngoon la ñuy lekk. ñu dañuy bëgg am loo xamante ni lu conséquent lu ñuy lekk mais dañuy ñëw dóor la benn affaire bu kii yooyu rek nga capp si seen loxo rek dem tëdd loolu pour nga efficace sax ci biir kër ga sax day waaru waaw baax na day waaru daal dañ ci bàyyi xel sa ñaam Youssou dajj dañu waaye si sa ñaam yow di nga faral di jëfandikoo suppame waaw comme li nga wax nii surtout nga def ko mbuum sax waaw am na solo lool mais bu dee ay ceeb yi moom ñaare du ma ko ci faral di jëfandikoo waaw moom ak nawe moom bëgg leen di jëfandikoo lu bari waaye. bariwul soppi waaw te dégg naa day reesal nag. waaw. man tamit dégg naa ne ferñeent kii yu baax yëpp moom moo koy capté ci biir cin bi. waaw man daal kii waaye bu dee cere ci nga ko def ci cere moom macha allah. lewetaay bi rek tax gaa yi di ko laal. ay ci mi ngi noonu Famanta. bon xam
xam nga ñun moom dañu bëgg cere. donc cere boobu noonu moom soit cere mbuum la wala cere mbuumu kii bi suppame bi affaire yooyu noonu c'est important mais tamit yaa ngi doon wax lu am solo concernant agriculture moom moo yor dëkk. dëgg la agriculture moom pêche élevage agriculture ñett yooyu noonu. dëkk bu ci am souveraineté. ay problème yu bëri dootu faamati. macha allah problème yu bëri dootu faamati. ayca mi ngi noonu jërëjëf soxna Idy ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax lu riis li muy indi te borom leget gi ci marché bi suppame lañ doon waxtaane dégg ngeen ferñeent yi nga xamante ni moom la am mu baaxee ko mbokk yi ñuy seetaan ak ni ñu ko war a jëfandikoo yuus tamit wax na nan bàyyi nag di togg jàpp suppame yeeg lujum bi togg ko ba mu ñor ba mu ne rappax vitamine bi dem liñ ci war a jëriñ mu dem nañuy bàyyi rek mu daal di lax tuuti rek nga daal di teggi daal di tegal bu ko defee bu ñu ko jëfandikoo mu ferñeent yi mën ñoo jëriñ kon dañuy xooli sañ am jóob borom waxi mag lan lañu indi tey ay ca Paa Omar